comme ni youtube sama kanam fi amna ko fi sama kanam ma ko wax sahaba bi da fofa ben sénégalais nek ñu xéré ci mbir yi dañu jang wolofal wolofal dañ koy jang ko kenn ci sénégalais ñepp ñepp ay ñe ak askat ak ay français lool mo importance ah normal do ban dama ko yéré sen defo dimbali sey waju fonkulé mais dox liguey sun tuba priorité la priorité des priorités notre mot d'ordre doit être de d'essayer de satisfaire donc l'islam de répandir donc la voie et les enseignements de Cheikh Mokamba sun tuba ñu ko dan wuri ñu ko xeytu mais bi jugé mbacké daru salam ko dal ñu ko yewu won ñaari kilomètre ñu fekk ko fa mu dem Touba ñu ko wol ñu ko wol ñu ko wol ci sama dal ko Touba mo am na mu ci dara donc lolu da wala ñu xala ko ci set ñu ci dara ba ñu xettelé ba ko lolu bu ko programme du ko bitali ci sama baba ni ma am na ya tamay na ko ko xamanteni li nga am ci dal yi xamu xane ko ñi ak leen nit rek ke xamu ñu dal bokkum ba ñu nekk xawne image ñu ngi defu lu yalla ñu ñëw ay ñu ngi def ko xamane soxna woon ci barakogan ngir ma la ko tal ma la ko tal mena dina waral ni ci ko ko la ku ne dina waxat jam ngi ko fi day dina waxat masala ci seen leen kon ku ne ñëw tam ku leen parti côté bobu ngeen ci uppe kon ngeen ci ndax am na ñoo xamne dafa wóor na ma ne ñu ngi fii am nañ itam nañ ay ma yoo xam wóor na ma leen yéen na ma ëppale ndax yéen ëppale bas bas wóor na ma ne yéen na ma ëppale ndax yéen na ma bas bas kon nag fii bu leen fàtte xeet li ndax Cheikh Mokamba Bamba dafa ñëw ngir xeet li l'humanité kon nag ñu ko set koy yokk ci ña nga xeet li rek liggéey nga Serigne Touba def nga lu ko neex ndax loolu moo doon liggéeyam kon ñu ngi doon ñaan yal na yàlla musal yal na yàlla tur seytaane yal na yàlla jubale suñu xol yal na yàlla def ñu am ngërëmu Serigne Touba yal na yàlla def ñu doon ñoo xamante ne bii wax gi ñu jëkk dañuy seet la ci gën a rafet ñu topp ko yal na yàlla may lépp lu baax te rafet day jëriñe te yooyu bi sa sallam ñaanam ko yàlla mu may ko ko yal na yàlla may loolu Cheikh Mokamba ñaan ko yàlla may ko ko yal na ko yàlla may lépp loo xam ne dafa lu bon la wala lu ñaaw wala luy féewale wala aw tiis wala ak rëy wala mboolem di ko yu bon yi nga xam ne bii moom Serigne Touba wax li mu ko bi ma xëyee yal na yàlla monsieur Thiolof maa ngi déglu tey baalu am wasalaamaaleykum. Lii de bokk na ci lenn ci résultat yi li ma doon dox ci sama tukki bu yàgg boobee te au lieu ma am ci encouragement wala ma am ci ak soññu mën naa ne ay daan laa ci am waaye nag daan yooyee bokkut ak daan ya ñor ndax daan yi ma wóor na ma ne lii am naa ci ngërëmu Serigne Touba te ma ci amee ngërëmu Serigne Touba am naa ci ngërëmu yàlla. Ña doon bind nag ba ma nekkee ci tukki yooyee te fa ma njëkk a jaar njiitu réew ma dalal ma ñu daal di fay bind lettre jaar la ko ci ambassade réew moomee ndawa wax ne kat man kenn yebalu ma ndax lu ma def sama bopp laa ko defal ndax du ma porte parole du ma représentant ña fexewoon loola ba bind lettre ci turu sama waajur ñu signé ko xawma lañ ko wax wala léeg-léeg sax dañ daan jël ay kayitu verse di bind le neex léegi ñooñee nag wóor na ma ne day diggante bañ ma jógee Sénégal ba ni ma dellu si waatee defuñ Touba benn liggéey bu gën a am fayda wala mu gën a jëriñ yoon yi wala mu gën a xeexal l'islam li nga xamante ne bi man moom laa def ci sama tukki boobee. Kon lii rek day wane ne ay seede la yoo xam ne yàlla nañ ko yàlla dencal ci sunu téere yiw te fay ñu ndax xam naa ne kat man wutum woon ngërëmul doomu aadama yi ba tax na ña ma doon jéem a xeex xeexuñ ma l'islam lañ ñoon xeex yoonu mur la ñoon xeex kon daal war nañoo ràññee ñi gàmm ak ñi ras dem wax naa ko ndax su fekkoon ay relation personnel moo ma yëkkati woon fee ci Afrique du Sud ba ma fa jógee daanaka laa leen mujj gis te loola jubluwuma ca gàttañ lu waaye la ma ca jublu
ma dañ ko djeglu xeyna ñing koy dogo xam ma ngi ko dogo wax bañoon ñu defé ne rek dama fa dem ngir récupérer wala ma dem fa ngir sul fa jëf kenn lola motax ma moytu sax sama jokkolok ñom bam fa joggé danaka mëna lañu mëndu gëri li wa afrique sud dinañ ko xéré kon nak nañ fasiyene di liggéey Serigne Touba liggéey l'islam avec discrétion avec efficacité da bañ ko tek ci ay pression bañ ko tek ci ay pexé ndax kat ci pexam doomu adama manona fang ndogolu yalla kon liggéey Serigne Touba bi du law ci adina kon santna yalla ba nga xamné man ñama don jamar lool taxu ñoon may def taxu ñoon may jox te ñoña nak ñoo continuer ñoña nak ñoo fi nek ba légui te itam ndegam jamono yonent bi la amone ay noné l'islam yu roru ci bir l'islam jamono Serigne Touba itam am ñu roru ci yoon yi deng te don liggey na won yoon yi liggey bu baax ak lu lañu def ko ngir galam koor liggey Serigne Touba bi batay loolu mi ngi fi te tay batay benen mubu la sol ndax day nek ci sun bir nek gumu mi nek ci sun bir nak motax ay galam koor kesse lañuy fexé way nak yalla mu nopina kon dal li dama koy woné tay ndax kenn ku ne xam na né amna lu gëna ñak fayda li amna lo xamanteni bi xeyna ay propagande ak ay sos rek la lalu te media ci nañ ko Senegal siwol nañ ko ba ñepp gis ko way nak alhamdullilah rabbil alamin bañu yalla moye yon waxane buñu xagne siwolu kay yañuy mëna siwolé itam ngir ëpp man influence ëpp ci adina yalla may nañu internet yalla may nañu ma yo xamanteni bi lepp lo xamanteni bi def nañ ko te bëgg julit yi jot ci xeyna mi ngi dogo jot ndax musuma ci djublu ngir siwol ko tassare ko legui nak djublu na ci inshallah ndax gëna weyna pour nit ñi man ci xamé nit ñi man ci jàngé wayé li ñu dégg fi ci bande yi ba ak ci fi yaakar na né bari na lu ñuy tek bari na lu ñu mayatisé té itam li li mëna def ci yoonu Serigne Touba liggéey ko ci lola ak amul jëriñ lool kon dal nañ ñaan yalla yalla djubal ñu yalla tapé suñu xol yalla may ñu ñu sax ci ndigalu Serigne Touba teggu ci raay bi nga xamantene bi non la né mourid dafa wara teggu ci braay raay ba nak moy raay Serigne Touba bi nga xamantene ci l'islam rek la ko tek samay wax ak samay def am mbolen li nga xamanteni da na ko tan sax ko sun di ko tan ko ñu na ñu tan ko ko def keen ne ak wala keen ne ga xat ko min qawli wa min amali wa min jami'i ma qad sunu akhtari ya tam na ara lo min ni sun ba ko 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 fatay yi ji ko jang bu dugg sa xol ba ne len di jema xam lañ jey tam du woy ba ilay ga xat ko min qawli wa min amali wa min jami'i ma qad sunu akhtari c'est doit pour mes papa comment tu vas ni wax l'excellence ci lepp mais arabe dafa am sax lu lu leen defu ko ci sen langue ci rek tay ci para restaurer den finance même ñom arabe sax def le def ma am def wala wogu la ngelaka dox na la sama lepp na ma na ma fa fi ko jël ba mi jëmi ci fa ko akhtar li ma dan kan na sax ko